am na solo oustaz xale bu jigéen ba la nekkoon ca France jaari saw. waaw te demoon jàngi ñu ne dafa réer. ay bis yëpp ñu ngi nekkoon di jàmbat. maa ngi tiim lettre boo xam ne nii moo ko bind ko ki nga xamante ne parrain la di Serigne Mbaye Thiam di yëglu maanaam daal xam naa wax na ne moom kenn nëbbu ko kenn sàcc ko kenn kiiwul maanaam lim def moo ko def ci coobarey boppam amutit pression sociale wala entourage am boo xam ne moo tegu ci ginnaawam ci lettre bu gudd a gudd ci tubaab nooy jàngate ay mbiram ak nii mu nar a mujjee donc bu dee lettre bi wér na donc la ma la waxoon ca waxi ndoy baan ja buñ bàyyi benn bis ndeysaan waaw loolu la waxoon ñu koy baam saa su nekk ndax wax ju jub la waaw ndeysaan donc ginnaaw bind na lettre su fekkee ci moom la jóge yëglu na balu àq sénégalais yëpp waaw balu àq ay mbokkam balu àq sénégalais yëpp waaw dëgg la ndax bu dara décider doon wanoon na kon balaa muy bind lim bind lettre yaayam waaw ne ko yaay maa ngi bëgg a dem barab sàngam ko defee bu ñëpp ne daa réer yaay ji moom dal vraiment ndax dégg naa gëj naa nelaw gëj naa lekk moom kay ak sénégalais yëpp gaa yi def ci ay débat ba sonn wax nañ ba tàyyi loolu nag su fekkee daa demal boppam kon su boobaa nun Sénégal ñun suñu bopp ñoo am problème waaw nun ñëpp am problème léegi maanaam bu fekkee dañu ne réer na ñun ñëpp ñu jóg dañ ko seeti fii na état bi jóg defu ñu lii France da jóg nangam ak nangam ba àgg ci kaw maa demaloon sama bopp kenn génnewu ma kon ñun am nañ problème am nañ problème oui dëgg la parce que loolu kenn waru koo sañ dëgg la loolu kenn waru koo sañ waaw xam nga rawatina nga ne ci sam réew ñu seet ñi fi dàq jàng ñu ne yawa ñu jël sunuy xaalis jël sunuy bourse jël sunuy nangam topp la ba yóbbu la fa nga war a jànge nga ne benn pression nekkul sa ginnaaw yaa demal sa bopp am nañ problème ngandum problème la ñu am nañ ma baal nag waaw mais oustaz effectivement waaw loolu dafa metti te itam xawma problème bi sax ban dayoo nga ko jox ak mbub mi fan la nekk waaye lu doy waar la ci wàllu yar da ngay mujj yàgg sax waxaat ne léeg-léeg li ñuy maanaam tey xam nga tey ñun waa daara ji ñi ngi yendu ci ku jëng ay xale ñu jël ko tëj ci kaso ba ak coono yi ci am xam-xam def ko ci nit ndekete def ci moom ak yar ak nite yi itam dafa war a ànd ak moom waaw am parce que am na loo xam ne kenn xamul noo koy tudde moo tax ma ne ñun ñoo am problème waaw loolu laay tudde na ñun ñoo am problème waaw problème bu toll ni ñay la ñu am parce que loolu wërta am dëgg la waaw dëgg la loolu warta am dëgg la ki nga xam dafa jóg di dem daa war xam li ko tax a jóg ak ñu ko tax a jóg ak te nag jëg na li dafa am lu ne ci ginnaaw waaw parce que nekkatoo léegi nit ko ordinaire nekkatoo léegi nit ko ordinaire penc mi ñëpp la bokk suñ bàkkee defe naa toog ngeen fii yaag Babacar Traoré imam waaw imam Aboubacar Traoré imam Aboubacar Traoré ak Afga ngeen di jàngat waaw xissab Yuusuf dëgg la suñ bàkkee keroog ba penc ma taxawee ñëpp taxaw daal ne lu xew ndaw sa doon sàkku Yuusuf waaw daf ne al aana xas-xasal xaq wallaay comme mbir mu mbirum état la jóge na ci privé damay wax li am li jigéen ji doon yëg foofu la Sénégalais war di yëg bu ko Sénégal yebalatee dëgg la parce que bi la Sénégal yebalatee nekkatoo doomi Moroku Jaag Nogay doomu Sénégal yëpp nga allahu akbar wallaay jaari waroon naa xam loolu waaw su boobaa doomu Sénégal yëpp nga ñun suñ doom yaa ngi réer fii oustaz bu bërki démb ak njaay kenn waxu ci yow nga réer te gënoo ci magoo fi rawoo fi télé yeeg rajo yëpp di coow ci yow nga xëy ne maa ko def sama coobaree bopp voilà c'est comme ça problème mu ngand lañ am ñun Sénégal waaw vraiment loolu nag lu métti la yàlla yërëm amin yaa rabbal alamin loolu rek laa bëgg a wax amin muy lu am solo oustaz sa metti lool xam naa ne léeg-léeg doo ko tudde xaw ma échec laa koy tudde xaw ma xam nga am na émission bu doon am ñu koy tudde seen petit gàlle waaw dañuy jël ay xale di leen jàngal fecc ak woy waaye xale yi ñu la woon seen ëllëg maanaam buñ soloo nga tiit ndax maanaam fa ñu mujj maanaam échec ak asaro gi nga xam ne moom la ñuy def tey jii itam ci wàllu école beeg njàng mi donte génnee na ay nit ay cadre yu yaru waaye gis nga lii mu génnee tey ñu naan ko yaa fi dàq jàng fa mu jëmee sénégalais yi tey loolu ñun waa daara nag xanaa nag lu ñu bëggee jubal bëgg a maandu danañ ne nag wax dëgg yàlla nag yéen nag góorgóorlu leen nag gannaaw bit seen réew mi yéen lañ koy jox daf ci am ku ma sa wax jenn wax ci benn interview feebar naa ko 3 jours sëñ Mbàkke ba liggéey ma la ca daara ji naa ma lu nijaay lu la dal ndeysaan ma ne ko dara xam nga lu ma dal wane nga daam tur bu baax wallaay ndeysaan kere bi muy wax ji mu ne tey laa masa faat waxtu allahu akbar
tey laa ma sa faa dox tu timis ak gee allahu akbar tey gone googu fi mujj ca yëf ya mujj na sori ca lool te métti mais yooyu bu ñu xew fi ñu penc mi dañ koy seetaan c'est pas grave tout à fait rek nangame ki nangam waaw nësal rek nëppal rek muy dem waaye ab yar ni ko daara daan defee sëñ Mbàkke def nit ba mu nitee baax na de parce que ku Sénégal yëpp nekk sa ginnaaw Sénégal yëpp nekk sa ginnaaw wallaahi tey représenté toi sa yaay ak sa baay déedéet demoo pour Mbuur wala Malicounda non drapeau daanaka bu réew mi nga yor dëgg la ñu ne kii moo dàq jàng ca Sénégal dëgg la ndeysaan kii ndeysaan lan la doon teg kon ku mu ca ña fa gën a sérieuse la bokk normalement ci ña fa gën a jub la bokk ci ña fa gën a mànd la bokk nga xam ne tubaab yi boobaa keroog daañ xam ñu ñooy ñan mas ngaa dégg sunu boxeur ba jóge woon Ndar te nekkoon champion du monde te tubaab yi bañal ko ba mu génn réew ma dem Angleterre defe naan su ma jumut ndeysaan dëgg la jom ja ko xamboon keroog ba mu duma kam duma dafa wane ne Sénégalais te fii la jóge woon xaw ma baat leen sikkile wala yu mel noonu wallaay xeet yooyu tey ñun ñooñu la ñu dëgg la oustaz sëñ Mbàkke dëgg la xamuñu lu ñuy wooye gaynde kan moo gën a sérieux ci àll bi gaynde ku sérieux la te ñun ay lion la ñuy tuddee waaw dégg naa gaynde moom sérieux na lool laay la gaynde ak jikkoom ndeysaan léeg-léeg nag ñun ñu def jikkooy kaña nag nañ ma baal yoo xamante ne vraiment kaña sax wóor xub ma moom sérieux na sax waaye kaña day sàcc saaboog yooyu